أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة، نحييكم تحية إسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ينبوك إنترنت في خمنا ينجي سفو دي سيفو شنشن يوتيوب بي دي خل ñi ngi leen di nuyu te di leen di jaajëfal ci topp gi nga xam ne rek yéen a ngi ñu koy topp fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi wala bitim réew. Di ñaan ngeen di wéy di abonné ci li nga xam ne moom mooy chaîne bi parce que itam seen njariñ la. Kon nag yow mi nga xam ne tey abonné goo si, ñu ngi lay ñaan nga bës abonné, boole si cloche de notification bi, mooy tax beneen vidéo buñ dugal rek YouTube wan ne chaîne bii di xel tanga koy suivre dugal na vidéo. Tey nag dañuy dikk ci man hajiyatu tahlili su'al falsafi. Gannaaw bañ dikkee ci man hajiyatu talxiis, maanaa naka lañuy defee talxiis. Bu dee yaa ngi njëkk ci vidéo bi di ko seetaan, boo duggee ci chaîne bi di nga ko gis insha allah. Dañu andiloon la exemple tamit ci talxiis, maanaa naka lañuy defee talxiis. Te talxiis nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la, kon jàngatiñ ci defoon moom lañ la bàyyeel ci biir chaîne bi. Kon nag tey dañuy déplacé rek dikk ci li nga xam ne moom mooy man hajiyatu tahlili su'al falsafi. Waaw, maanaa tey boo bëggoon a def benn su'al falsafi nga bëgg koo tahlil, ban tariqa ngay jaar pour tahlil su'al boobu, parce que itam da ngay seetlu bu baax a baax a baax a baax ne li nga xam ne moom mooy man hajiyaat yi dafa bari lool. Waaw, ndaxte am nañ man hajiya su'al falsafi, am nañ man hajiya nas falsafi, am nañ man hajiya tahlil falsafi, waaw insha falsafi encore. Léegi te bu si nekkee itam dafa am tariqa boo xam ne moom lañuy jaar pour mën a résoudre problème bi nga xam ne rek moom lañ fa fekk. Léegi nag loolu day wuute woog yow mi nga xam ne tey dangaa dikk ñu tànn loolu benn ci ñett yi nii, moo xam su'al falsafi la wala maqal falsafi wala nas falsafi. Bu mu ci mënti doon insha allah dinañ ci dikk pour leeral la ko. Kon di la wax ngay wéy di connecté di abonné ci chaîne bi. Kon tey man hajiyatu tahlili su'al falsafi mu la kama huwa ma'ruf fa man hajiyatu tahlili su'al falsafi yuqassu laha qams nuqat inda at-tafhih. Waaw, boo xoolee peut être mën ngaa jàpp ne am na loo xam ne ñun du suñu yitte de A à Z, parce que ni xaat yi ngi ciy am ak yooyu sànn de pas ci yow ni nga ko liggéeyee. Kon 5 points yi nga xam ne rek peut être da nga ko gis ci li nga xam ne moom mooy su'al falsafi, ñun loolu du suñu yitte. Li suñu yitte mooy nañ xam naka la ñuy defee su'al falsafi. Waaw, loolu moo tax mu ne la izan ana ka tilmisin aw tilmisa yajibu an uira lihtimam li hadihi al amalia. Kon nag man mi nga xam ne tey man maay élève tey, lan moo ma war ma taxawe ko pour mën a def tahlil ci su'al falsafi? Parce que nag ak bu mu ci mënti doon rek dafa méthode boo xam ne rek méthode boobu moo ngay jaar. Waaw waaw, léegi méthode bi nga war a jaar nag bu fekkente ne yow tey da nga ko wàcc pour nga mën a résoudre sa problème day xaw a jafe lool, parce que itam lu nekk dafa am yoon woo xam ne moom nga war a jaar. loolu moom moo tax ne izan kayfa yajibu an ashtaghila ala su'ali fi falsafatika binya, maanaam nan lay def, maanaam sama yitte yëpp ma jël ko fexe ba basé wu ci li nga xam ne moom mooy su'al falsafi bi. Waaw, pour ma man see basé wu de trop naka lay def, parce que itam am na lu nga xam ne ku ko bëgg dafa am noo koy commencé, parce que même tabax lu mu dëgër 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 fondement bi moom moo ko yor. Waaw, kon tey man bu may def tahlil ci su'al falsafi maanaam binya bi, maanaam naka lañ tëggee li nga xam ne moom mooy su'al bi ñu ma jox, parce que su'al boo gis day am benn binya boo xam ne moom lay ànd, maanaam tëggin bi nga xam ne moom lañ tëggee su'al bi. Waaw, parce que su'al dafa bari ay façon, ndax am na ay kayfa, am na hël, limaza, matta, maanaam su'al dafa bari façon yi nga xam ne moom lañ koy tëggee. Léegi façon yooyu ñu koy tëggee nag yow mi nga xam ne yaa war a def tahlil da nga ko war a bàyyi xel,
pour nga man ko xam. Moom la fa su'aal fi al-fath huwa huwa binya مركب من مفاهيم وأفكار على غرار النص الفلسفي. بقولي ده جسم معنا سؤال فلسفي يعني سؤال نص فلسفي. ده فنك بين بنية. بقولي معنا لكو للطبخ لكو الطبخ. دولن لدول أي مفاهيم معنا أي ديجين أي ديجين يباري باري لينجل. ديكو تغلي ديكو تغلي. بمعنى أم بين كيسيون. يا ak ay xalaatin yu bare bari lañ jël diko tégalé ba mëna am encore ben question légui lool nak tay boko xamé da ngay noppalu voilà légui nak ci lan ngay passé wu bo xolé amna luñ la expliquer won moy lan moy né lu ci bare bari su'al falsafi bo gis xamal na ci nas falsafi lañ ko tibé wala bo man nga ne 59% wala nga ne 60% su'al bo gis ci nas lañ ko tibé légui nak kon nas bañ ko tibé nak pour yow nga mëna def sa tahlil ci su'al falsafi da ngay delu wacc nas bobu mo tax mun la ala gharar an-nas al-falsafi la alladhi huwa binatun murakkaba min mafahim afkari wa hujaj nas bo gis timit ci yoy la sédaliko moy ay mafahim ay mafahim moy ay degin na subogis ci ay deggin la sukkandiku ak ay mafahim ay afkar ak ay hujjat moom la nak walil ishtighal ala su'al al falsafi ka binya murakkaba min mafahim wa afkar yajib awwalan tahlil adat al istifham wa li nga wara ñeuk def mom moy nga xam adat al istifham lan moy ndariñam pour nga def tahlil su'al falsafi parce que su'al falsafi mu adat istifham fala budda monu se ñak adatu listifam amnañ hël waaw amnañ hël légui hël gi nak mën nga ka jokk yu bari bari limaza mata kayfa ila ma la yantahi parce que adatu listifami bari nañ torop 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 sax waaw lool nak mom motax légui nak pour ñu continuer batay ci li nga xamné rek mom moy tahlilati parce que buñu xolé dañuy gis luñ tuddé manhajiyatu tahlil nassin aw su'alin falsafi wa gis manhajiyatu tahlil su'alin falsafi légui manhajiyé bobu wana tay yoon wén yoon la bo xamné rek dañ fi jaar pour tahlil ben su'al bo xamné su'al falsafi la légui lool nak dinañ ci dikk pour am yennati léral yo xamné rek mom lañ ci def ci li nga xamné mom moy su'al falsafi parce que buñu xolé da lañ gis né misal hal yumkinu i'tibaru at-tajriba masdarun lil-ma'rifa wa man nañu jappé li nga xam mo moy tajriba buñ ko xam moy essai wa diou day essai ben affaire légui nak alam bi nga xam ñun mo ñuy tél moy alam bi alam mo moy lan hal wa légui baatu hal gi yow japp ko bu baax wa ndax ci lañ wara liggé légi nak hal gogo dafa am limi andal moy mën na and ak al isbat wa mën na andal an nafy buum ci mën ti don hal mën na andal al isbat mën na andal an nafy légi budé al isbat manana hal bi nga xamné tay dafa am lum dik pour saxal ko moy siyaqatul isbat wa yumkinu i'tibaru tajaw masal lil ma'rifa wa tawsiyat fikra tay mën nañ la wax hal يمكن اعتبار التجربه غني واو لولو من نانيك ولا غني ديت لولو من تانيك هل كون امنا ñar امنا اثبات امنا نفي لي كون سي سؤال فلسفي لي في ديغ موي لان موي ني بوي ديف ساي كيسيون سي كاو سي لي خا موي مقدمه بي خمال ني من غا فا ام اثبات من غا ام نفي وانت نك داغي سوكانديكو سي لي غا خا موي علامه بي باسكو علامه السؤال بي هل لي بولا نيه غني لا يمكن اعتبار التجربه مصدر للمعرفه كون لاي فوفو كيسيون دو سوا رك لغي نك نغا خاني بو تي وقت ويت يا ريسبونسابل بي يعني من نا نيك لوتخ مو منا نيك يعني منت نيك لوتخ منت نيك لغي كي لا بوزي كيسيون بي نك موم لين رك لا سيخ اك يو موي ني بوزي نال كيسيون بي لين كاي تونت موم لاي خار است كو دانكو اقناع ولا دوكو اقناع
سوف نعمل استخراج المفاهيم الأساسية مع تعريفها وشرحها. استخراج المفاهيم الأساسية كان لول جانغل ونيم كي لسون يلي باسي مفاهيم المفهوم الأساسي للنص ولي سؤال فلسفي nga xol yow question bi yeen mafahim nga japp ne mom mo ci upp solo nga genné ko xamna video bi mi ngi guddou di dina jox dig dajé ci benen video bi ci top inshallah.